auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah allahuma salli ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki Sénégal, mbokki diaspora, ñu ngi leen di nuyu saa su ne ci nuyu bi gën a tedd muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di ci jiital kilifa diine waaye di ci toftal kilifa aade di ziar mboolem réew mi yëpp ñu nekk ci hôpital yeeg ñu jàpp féeti ginnaaw bàyyiwuñ ku nekk rek ak fa nga xamante ni fa la nekk di fa jaamu yàlla wala gàllankoor nekk fekk ko fa yal na ko yàlla teggil. waaye noonu la ñuy ziare bu baax ñi nga xamante ni ñooy topp site bi nga xamante ni mooy cabinet Sifa bi nga xamante ni fii la ñuy nekk di waxtaan ak yéen ci xam-xam. kon mbokk yi ñëwati nañ seen beneen numéro seen émission bii di jotaayu xam-xam ñu koy ànd ak saa su ne rek Serigne Mahdiyu Ñaan waaye ngeen koy ànd ak tamit seen mbokk seen xarit bëgg Fallou international ma toogal leen fi nag ngir di leen jeqil ngir xam-xam bi nekk ci Serigne bi ñu ma leen kaa dégtal bu ngeen jot ci incha allah kon duñu sori dañuy bàyyi Serigne bi rek bu ko defee mu nuyoog yéen ñu doogoo ñëw nag tey ci li nga xamante ni moom lañ leen indil. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه عسيسا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. waaleykum salaam wa rahmatullah Serigne Seck bëgg fàllu ñu ngi lay fay nuyoo di la delloo siyaar bu baax a baax di la jaajëfal macha allah. jërëjëf sëñ Mahdiyu ci nuyoo bu tedd bu am solo boobu macha allah xam naa ne internet yi namoon na la waaye ñëwati nañ rek si seen beneen numéro seen jotaay bii di jotaayu xam-xam macha allah mbokk yi nag ñu toogal leen fi ngir di indil ay question wala xam-xam bi nga xamante ni sëriñ bi amee na ko ñu koy jeqi ba nga xamante ni dinañ ko mën a jëriñoo ñun ñëpp. tey nag ñu ñëwaat ci beneen numéro waaye indi beneen thème fas yéene kaa waxtaanee muy lu am solo loo xamante ni bëriwul borom xam-xam yi li ñu koy waxtaanee muy kiis muy lu am solo loo xamante ni tey yaakaar naa élèves yi nga xamante ni ñooy jàng wala ndongo yi nekk ca daara ja wala ñi nga xamante ni ñi ci seen i bërëbu liggéeykaay des fois mbir yi dossier ak yëpp bëri ci seen bopp ba duñ mën a jàpp dara te ñu li ñuy waxtaanee yaakaar naa di leen concerné képp ku ci taataan rek dañ ciy jëlee njëriñ lu am solo macha allah kon duñu sori rek dañuy bàyyi sëriñ bi ñëw ak moom mu wax ñu lan mooy dëgg-dëgg kiis ak kiis lan la mën a jëriñ doomu aadama bi nga xamante ni mu ngi lay seetaan sëñ Mahdiyu. barakallah jërëjëf Serigne Seck bëgg fàllu ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax laaj bi am na solo trop. kiis mu nekk am solo loo xamante ne si dafay dimbali nit ki pour que mu am li nga xamante ne si mooy xel mu neex waaye tamit dafay dimbali nit ki mu am li nga xamante ne si moom mooy dégg-dégg waaye tamit dafay dimbali nit ki muy jàng te du fàtte te xam nga ñett yi yëpp dafa nekk loo xamante ne si dafa am solo loolu moo tax mag ñi fonkoon ko trop. Sëriñ Seck xam nga ne tey lu baree bari ci doomu aadama yi li ñuy ñaan lu mooy ci wàllu alal waaw li ñuy ñaan lu li ci ëpp ci wàllu alal la wala ci wàllu kaaraange waaye mag ñi liñ daan jiital dëgg-dëgg mooy fexe ba nit ki mën a am xam-xam. lu ci bari bu ñuy wax ci xam-xamu lasraar dañuy jël référence ci yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam nga xamante ne si moom histoire am dafa neex dafa riis boroom xam-xam la yonent la ba pare nguur la amee woon nga xamante ne si buur la laa bëgg a wax nga xam ne yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam nga xamante ne si boroom xam-xam la yonent la waaye buur la suñ boroom daf koo jox wa uutiyat min kulli shay'in maanaam lépp loo xamante ne si doomu aadama daf koy soxla ci kaw suuf suñ boroom joxoon na ko laata boroom bi di ko jox nguur wala mu koy jox dara daf ko tànnloo ne ko ndax ma jox la xam-xam wala ma jox la alal wala ma jox la nguur loolu la ko laaj lan nga ci bëgg ma jox la ko mu ne ko jox ma xam-xam boroom bi ne ko kon fasal nga jël ñett yëpp ndax boo amee xam-xam di nga mën a yor alal boo amee xam-xam di nga mën a yor nguur loolu moo tax moom yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam suñu boroom di wax ci alquran ne fa fahamnaaha Suleymaana man maa ko defal ak dégg-dégg waaw maa ko jox xikma maa ko jox xam-xam loolu moo tax période bi nga xamante ne si mi ngi doon nguur gi ndax baayam di yonent yàlla Daawud alayhi salaam dafa njabootoon ba pare nag li ko wëroon ci ay boroomi xam-xam dafa nekkoon ñoo xamante ne si dañu bari waaye borom bi mu ko bëggee jox nguur gi te xam ne du ko jox ci lu dul xam-xam ak xikma
dafa wax yonent yàlla daawuda dafa jox yonent yàlla daawuda 13 laaj waaw yoo xamante ne si dana ko bu ko tontoo wala képp koo xamante ne si tontu nga ko rek kooku moom mooy ki nga xamante ne si moom moo lay donn gis nga kon foofu ñoom li ñu doon jiital mooy xam-xam avant tout laaj yooyu sax yu am solo la ndax jàpp naa ne sax nit ñi xam ko bokk na ci li nga xamante ne si danañu jariñ ndax daanaka ni ñuy dunde ci kaw suuf ñun ñëpp arrangé nañu ñu xam li nga xamante ne si mooy 13 laaj yooyu bokk na ci laaj bi nga xamante ne si moom moo si jiitu baayam daf ko laajoon ka ne ñenn ñi sax dañu wax ne laaj yi laaju suñu borom la waaye nekkul woon laaju ki nga xamante ne si moom mooy yonent yàlla daawuda ibni Isxaaqa bi nga xamante ne si moom moo ëpp lu mu bind ci histoire Souleymane moom loolu la wax nee na borom bi moom moo ko jox question yi ne ko laajal waaye boobu Souleymane moom tontu na yëpp ci kàttanu yàlla dafa ko laaj ne ko doomu aadama bi lan moo ko gën a jege nit ki lan moo ko gën a jege Souleymane tontu ko ni ko nit ki alaaxira mooy li nga xamante ne si moom moo ko gën a jege ndax da ngay gis que ne diggante dund ak dee ni ñu jege yanto waaw te sëriñ bi daf doon wax naan ku dee rek sa alaaxira taxaw na kon gis nga laaj bu njëkk bi mooy nit ki lan moo ko gën a jege mu ne ko nit ki alaaxira mooy li nga xamante ne si mooy li ko gën a jege mu laajaat ko ñaareel bu laaj ne ko nit ki lan mooy li ko gën a sori mu ne ko nit ki li nga xamante ne si mooy li ko gën a sori mooy li nga xamante ne si faat na ko li nga xamante ne si weesu na la mooy li nga xamante ne si mooy li la gën a sori xëy na loolu la waykat ba doon wax bis bala xaasaa raw waaw bu la xasee ba raw jeex na mënatoo ci dara loolu moo tax benn borom xikma daan na wax doomam ne ko lépp lu la yomb na nga ci profito lépp lu na nga ci profito mais lépp lu la wan ginnaaw na nga gaaw nga wan ko ginnaaw xam ne loolu moom faat na la jeex na kon da ngay gis que ne lu ëpp ci nit ñi dara daf leen di raw wala mu romb leen ba pare ñu ciy toppaat di ci daw loolu yàq temps la nit ki li ko gën a sori mooy li nga xamante ne si faat na ko kon mu nekk loo xamante ne si lu am solo la mu laajaat ko ne ko lan mooy li nga xamante ne si mooy li gën a wéttaliku ci nit ki mu ne ko mooy yaram woo xamante ne si am nag ruu lenn ci sufiyanke yi moom li ñu koy tekkee mooy yaram boo xamante ne si ngëm yàlla mi ngi ci waaw jëmm joo xamante ne si am na ngëm jëmm ju wéttaliku lay doon waaye jëmm joo xamante ne si amul ngëm kooku moom day nekk koo xamante ne si jëmm ju wéet lay doon waaw daanaka rek waaw xottug neen lay doon mu ne ko lan mooy li nga xamante ne si mooy li gën a wéet ci nit ki muy safaanu bële rek mu ne ko mooy yaram bi nga xamante ne si amulug ruu waaw yaramu doomu aadama bi nga xamante ne si moom ngëm yàlla nekku fa day nekk yaram boo xamante ne si yaram bu wéet la mu laajaat ko ne ko lan mooy li nga xamante ne si moom moo gën a rafet ci mbiri àdduna yi lan mooy li ci gën a rafet mu ne ko ki nga xamante ne si dafa weddi woon yàlla ba gëm ko maanaam ki gëm yàlla ci kéefër maanaam ki nga xamante ne si dafa weddi woon yàlla ba pare gëm ko kooku mooy jëf-jëf ji nga xamante ne si jëf ju rafet la voilà mu laajaat ko tamit lan mooy li nga xamante ne si mooy li gën a ñaaw ci mbiri àdduna yi mu ne ko mooy ki nga xamante ne si dafa weddi yàlla ginnaaw ba mu ko gëm loolu moo tax lenn ci borom xam-xam yi dañuy wax naan kooku sax ci murtad dina toll foo xamante ne si dañ ko war a rey parce que jëf na jëf joo xamante ne si dara gënu ko ñaaw mu laajaat ko ne ko lan mooy li nga xamante ne si mooy li gën a raar mooy li gën a néew ci mbiri àdduna yi mu ne ko loolu mooy yàqin am kóolute waaw yàqin moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne àdduna balaa muy tukki kóolute moom dootul des ci kaw suuf waaw da ngay gis que ne foofu la ñu daanaka tollu jamono ji waaw toll nañ ci jamono joo xamante ne si presque yàqin mooy kóolute moom daanaka presque amatul waaw dañuy def nii rek mais daanaka kóolute moom amatul barakallah mu laajaat ko tamit ne ko lan mooy li nga xamante ne si moom moo ëpp moom moo gën a bari si jamono ji mu ne ko jamono ji li gën a bari moom mooy sikk sàkk rek waaw doomu aadama yëpp presque ci sikk sàkka la ñuy dund boo xoolee jamono ji da ngay gis nga ne wax yi daanaka comme tey lañ ko doon wax waaw sikk sàkka boobu dafa nekk loo xamante ne si dafa bari sikk sàkka nag doomu aadama bu nekk dina si jaar ci benn étape doomu aadama bu nekk si dundam dina dund ci jamono yi sikk sàkka voilà waaye nag imaamul xasaali dafay wax ne moom dund na ko waaye day wax ne voilà moom day ñaan yàlla bu fa kenn yàgg waaw ndax sikk bu bëree ci nit ki rek daanaka day daal di wet waaw loolu moo tax état boobu sikki sàkka nit ki bañ faa yàgg day daal di gëm day dimbali nga xamante ne si dafay am li nga xamante ne si moom mooy tawhid mu laajaat ko tamit ba tey ne ko ñan ñooy ñaar yi nga xamante ne si dañuy taxaw mu ne ko mooy asamaan ak suuf mooy ñaar yi nga xamante ne si moom doomu aadama bi toujours da leen di gis mu laajaat ko ne ko yan ñooy ñaar yi nga xamante ne si dañuy dox ba faw mu ne ko mooy weer wi ak jant mooy ñaar yoo xamante ne si dañuy dox ba faw waaw
mu laajaat ko ne ko yan mooy ñaar yi nga xamante ne si dañoo tolloo benn ëppul sa morom mu ne ko loolu mooy guddi ak bëccëg mooy ñaar yi nga xamante ne si dañu tolloo te ñoom ñaar benn ëpp ci sa morom mu laajaat ko ne ko yan ñooy ñaar yi nga xamante ne si dañu bañante benn bëggu ci sa morom mu ne ko loolu mooy dund ak dee waaw ñaar yëpp nag nit ki dina si jaar waaw waaye nag benn bëggu ci morom ji ñoom ñaar moom daanaka duñu ànd waaw ci dee la ñu njëkkee woon ñëw ci dund war a delluwaataat si dee waaye nag ñoom ay noon lañu mu laajaat ko ne ko lan mooy jëf ji nga xamante ne si nit ki heure bu ko defee da koy réccu ba faaw mu ne ko mooy ki nga xamante ne si dafay jël ab dogal bu ko neexul ci ak mer maanaam dafay jël décision boo xamante ne si ci ak mer la koy jëlee par exemple ki nga xamante ne si dafay mer fase ki nga xamante ne si dafay mer wax kàddu gu ñaaw mu ne kooku day jëf na jëf joo xamante ne si jëf ju muy réccu la ba faaw mu ne ko lan mooy mbir mi nga xamante ne si nit ki bu ko defee dina ko sant dina ko gërëm mu ne ko mooy ki nga xamante ne si dafay mer ànd ak sagoom ba du def loo xamante ne si lu muy réccu la kooku day bu mbir mi jeexee dina sant boppam dina gëm boppam waaw nga gis ka ne yooyu yëpp dafa bokk ci xikma yi nga xamante ne si borom bi daf ko joxoon ki nga xamante ne si moom mooy yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam dooguma la foofu waaye dama bëgg a laaj Suleymaan lan moo ko may mu mën a tontu question yëpp nga xam ne suñ direct ci suñu borom la jógee lan moo ko may mu mën a tontu question yëpp waa li ko may mooy fahmu bi nga xamante ne si moom la ko suñu borom jox waaw li suñu borom wax ne fa fahamnaahaa Suleymaan man maa jox Suleymaan xam-xam man maa ko déggloo waaw kon loolu rek moom moo ko may mu mën a tontu laaj yi nga xamante ne si laaji xam-xam la laaj yi nga xamante ne si laaju technique la te loolu li ko may rek mooy it fi ko suñ borom jaarale rek ne ko alal a ngi nii nguur a ngi nii xam-xam a ngi nii mu ne ko jox ma xam-xam borom bi ne ko faral jël lépp kon ndax ki am xam-xam rek mooy ki nga xamante ne si mooy ki mën a contrôler alal ki am xam-xam mooy ki nga xamante ne si mën a contrôler nguur te du loru te du lor kenn barakallah jërëjëf sëñ bi macha allah ci question yi nga xamante ni ñëw nga ci tontu bu am solo mu mel ni kon xam-xam mooy lépp xam-xam nag ci lañ war a daw jëmaat muy ndaw ñi ak mag ñi ndax dañuy ñëw rek ci seede ci Serigne Mountakha mi nga xamante ni mooy xalifa général des mourides bu njëkkee toog li mu woo ñëpp ci doomu aadama yi mooy ñu dem gëstu jiwaat sàkku xam-xam kon xam-xam mooy li ñuy jëriñ sëriñ bi tey ñu war a fas yéene waxtaane lu am solo xam naa ne tàmbali nga ko sax muy kiis wax nga ci xam-xam bi nga xamante ni moom la suñu borom defal Suleymaan waaye kiis lan la mën a fàggu nit ki ci bu ko amee ak lan la mën a jëriñ doomu aadama yi ak ban âge moo mën a jëriñ ki nga xamante ni bu jëlee kiis kat dina ci gis li nga xamante ni mooy njëriñ kiis nag ñun parce que yàlla dogal na famille yu nekk xëy na ci Sénégal dina am xam-xam yoo xamante ne si suñu borom def na leen ko may ci cosaan waa ñun ci askanu ñaaneen xëy na biiru famille la moo tax duñ ci mën a xóot waaye yàlla dogal na suñu maam yi moom amoon nañ ci cër ñun xale bi bu juddoo rek dañuy commencé di ko jox kiis waaw loolu mu diggan xale bi bu kasee ba liñ ko daan toqantale sax léeg-léeg kiis dina ci bokk balaa muy dal jàng ngay fexe ba it di ko jox kiis diiran bi nga xamante ne si mi ngi jàng it ngay fexe di ko jox kiis waaw bu fekkente ne si mag it sax mën naa naan kiis waaw mag sax mën naa naan kiis ndax ñu baree bari ci nit ñi dinañ mën a jàng mais dañuy gaaw a fàtte li nga xamante ne si suñu borom moom la mooyoon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa nuqri'uka falaa tansa dinaa la jàngal te doo fàtte loolu lu baree bari ci nit ñi nekkul si ñëw waaw fàtte googu nag li koy waral mooy nit ki ñàkk am kiis bu baax wala boog it nit ki yan boppam lu mu àttanul ndax léeg-léeg xalaatu àdduna yi dina toll foo xamante ne si nit ki pour mu mën a jàng wala mu mën a capter dara day jafe naka noonu it nag mbiru kiis dafa bokk ci li nga xamante ne si dafay dimbali nit ki ci wàllu baatin ba mbiru sayaatin yi nga xamante ne si dañuy jax-jaxal xolu doomu aadama ñun ñëpp dañuy wax auzu billahi mina sheytaani rajim ndax seytaane mooy li nga xamante ne si mooy jax-jaxal xolu doomu aadama ba muy fàtte ba du mën a capter wala heure boo demee bay war a jàng muy def ci yow yenn concentration yoo xamante ne si doo mën a jàng wala boog nga jàng ba pare li ngay jàng yow yaa ko gën a xam ñëpp waaye boo demee ba war a def examen da ngay nelaw dëgg la wala boo demee ba examen bu ñu la tiimalee kayit it boo xoolee da ngay jaaxle da ngay tiit da ngay jànnaxe waaw nga xamante ne si li ci ëpp ñiy dàq jàng du ñu mën a réussir ci wàllu examen waaw loolu nag bokk na ci li nga xamante ne si daf ciy dimbali ci nit ki waaw nga am kiis boo xamante ne si dina la dimbali ci wàllu baatin boo jàngee ba pare nag moom dina la dimbali nga mën a jàng dina la dimbali ba boo jàngee doo fàtte waaye tamit dina la dimbali nag ba li ngay jàng nga mën koo comprendre bu baax a baax ñett yooyu daal mooy li nga xamante ne si kiis moom lay def muy rabi sidini xilman maanaam suñu borom doole la xam-xam
ba pare suñ borom jox la fahmu nga am dégg-dégg ba pare nag nga bañ a fàtte loolu mooy njëriñ li nga xamante ne si kiis yi ñuy liggéey ci alquran am na ko tabarkalla. yaakaar naa yéen ñi nga xamante yéen ñuy seetaan fii ci seen cabinet Chifa lii rek lañ leen di jox saa su ne muy seen jotaay bi di jotaay xam-xam yaakaar naa képp ku ñuy topp doo ko réccu ndax xam-xam rek moo fi bale te tey sëriñ bi li muy waxtaane yaakaar naa jafe na ci borom xam-xam buy toog di ko waxtaane dafa ñëw ci waxtoom muy yaakaar naa ñi ngi ci ouverture yi xale yi commencé nañoo jàngi tey dinañ soxla kiis lool comme ni mu ko waxee dañuy gis xale bu intelligent lool waaye bu ñu eggee ba classe examen rek xel mi day commencé jaxasoo wala boo moytuwul sax lam doon sàkku si njàng ma du ko am kon daw leen yéen waajur yi ngeen utali seen doom yi kiis yaakaar naa ku ñëw fii tamit ci cabinet Chifa doo koy réccu kon sëñ bi da ngaa wax sànq lu am solo muy nee nga saytaane des fois dina jaxalul xelu nit ki ba du mën a jàpp dara kon kiis day dimbali lool ci nit ki ba saytaane du jaxal xolam muy xalaat lu ñaaw. léegi nag ñun kiis yi ñuy liggéey si cabinet bi dañ koy maye. dañ koy maye waa dañ koy defar ba pare parce que dañ ci am cosaan. waaw ñi fay ñëw buñ ñëwee nañ ñu ko laaj buñ ñu ko laajee dañ leen koy may duñ leen ci laaj dara dinañ leen joxit yenn secret yoo xamante ne si nit ki mën na koo bindal boppam mu nekk wàllu kiis incha allah waaye xam nga dañ koy liggéey ci alquran te alquran leer la xad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin leeruk alquran boobu bu fekkente ni si dafa yàgg ci yaramu nit ki mu koy jël di ko jëfandikoo di koy naan leer googu dafay dàq sayaatin bi nga xamante ne si dafay def jax-jaxal ci xolu nit ki waaw loolu moom moo tax nit ki bu fekkente ne si dafay jëfandikoo dafay jëfandikoo kiis yi saytaane duutu ko mën a jax-jaxal te loolu bokk na ci li nga xamante ne si lu am solo la bëgg fàllu lu ci baree bari ci xale yi jamono ji problème concentration la ñu am seen maître yi dañ la koy wax dañ naan la seen xel yi neex na mais mënuñu concentré wu mënuñu jàpp dara loolu nag ki nga xamante ne si dafa dal sa doom waaw bul jàpp ne dafa ñàkk fayda wala nga jàpp ne dafa am problème jëlal nga dem wutali ko kiis gu baax mu jëfandikoo ko nga xool ba xam incha allah da nga gis coppite barakallah. macha allah sëñ bi tey li nga waxaat noonu dafa am solo lool waaye sëñ bi ba tey kiis est-ce que mën naa dimbali sa doom bi nga xamante ni ci école bi di jàngi ba xelam du ko may muy dem di caaxaane wala mu war a jàngi jàdd dem seeti koo xamante ni waru kaa seeti te loolu yëpp day am ci année scolaire bi daanaka sa doom mën na dem di jàngi plus de 6 mois ndek jaarul école wala bu fa jaaree benn cours lay def dem nekkaat ci lu ko neex est-ce que kiis mën naa dimbali xale boobu ba mën a tënku ca la nga xamante ni moom la ko ay waajuram sant dem jàngi wàcc. waaw kay barakallah jërëjëf waaw mbir yooyu nag am na ci loo xam ne nag mbiru comportement la am na ci loo xam ne nag mbiru yar la li nga xamante ni si mooy mbiru yar moom yar rek moo ko mën a jubanti mystique mënu ko jubanti waaw waaye kiis bu baax moom dafay dimbali xale bi mu bëgg jàng bu bëggee jàng it daf koy dimbali mu mën a jàng tey tamit daf koy dimbali mu réussir ci am jàngam te defe naa loolu la ñu soxla waaw leneen li ci des nag mbiru yar la te yar boobu it wajur yi war nañ cee gën di góorgóorlu ndax damay wax ne doom bu nekk cadeau la doomu aadama deful lu tax borom bi jox ko doom mais daf la koy jox pour cadeau léegi nag cadeau boobu nag dala koo sàmmaloo kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an rahiyatihi loolu moo tax it am na ci loo xamante ni si mbiru yar la waaw te yar boobu nag war nañ ci waajur yi di ci góorgóorlu bu baax a baax nag ginnaaw bañ defee la ñu war a def ba pare barakallah li indi loon rek mooy fas yéene waxtaan ak yéen ci kiis te yaakaar naa lépp lu ngeen fi dégg rek leer na nañ ci yéen te yaakaar naa lépp njëriñ la kon waajur yi ñu gën a góorgóorluwaat ak mag ñi nga xamante tamit dañuy gaaw fàtte ne ci bëri yeeg ci dossier yëpp kon bala ñoo xamante ne dañuy tëj jotaay bi rek dañuy bàyyi sëriñ bi mu ñëw ci may leen secret yoo xamante ni dina leen gën a dimbali ci seen wàllu àdduna kon dañuy bàyyi sëriñ bi rek mu ñëw ak yéen ci maye yooyu. waaw kay barakallah jërëjëf sëriñ Seck waaye comme ni ma ko waxee léegi rek secret yi ma leen di jox benn bi bu ñuy sikar la nit ki di ko sikar bi ci des bu ñuy bind saafara la nit ki di ko naan mi nga xamante ne si dañ koy bind di ko naan moom comme ni ma ko waxee léegi ñun dañ koy maye waaw ku fa ñëw foo mën di nekk boo ñëwee ñu may la butéel voilà après nga dem loo ci def baax na di ñaan képp ku koy jëfandikoo rek suñu borom def ci barke bi nga xamante ne si defoon na ko ci suñu maam yi ñu daan ko joxe ci seen dëkk yi waaye ñu nit ñu am doona loolu am ci ndigal it continuer di ko joxe di ko baaxe jaame incha allah bi nga xamante ne si moom laa siy jiital mooy nit ki bu fekkente ne si dafay toll ci période examen wala muy jàng bëgg suñ borom neexal xelam nay faral di sikar rabbi sidni hilman ar bu xëyee suba mu sikar rabbi sidni ilman mu sikar ko 150 mooy li mu paalimu voilà loolu képp koo xamante ne si da nga koy def suñ borom dina la jox li nga xamante ne si moom mooy xel mu neex aussi beneen bi mooy nit ki bind ci kaw kayam sa noxuri u ko falaatan sa bi ñuy jàng si daara ji dañ ko daan bind ci suñu kaw aliyo yi dañ fa daan bind donc daara yëpp xam nañ ko sa noxuri u ko falaatan sa loolu dina tax nit ki leçon yi muy jàng du ko fàtte secret bi nga xamante ne si moom laa leen ciy baaxee ñu bari xam nañ ko siiw na
waaye nag wax dëgg yàlla wér na te képp koo xamante ne si def nga ko it borom bi dina la ci defal tawfeex ci une semaine nga koy bind da ngay jël samedi ba da ngay jël dimanche ba samedi bis bu set ci aay yi ma lay wax nga bind ko 100 fois bu paree nga di ko naan bis bu set voilà bu paree nga di ci naan pendant une semaine li ngay bind mooy da ngay bàyyi ba bisub altine nga bind wa allamaka ma lam takun taxlamu wa kaana fadlullahi alayka asiman bisub dimanche muy yowmal ahad moom ngay bind loolu boo ko mënee bind nag ci waxtu bi jant bi di jub ci waxtu samsu bi moo ci gën bu ñu julee fajar ba mu am 70 minutes jant bi commencé génn nga bind wa allamaka ma lam takun taxlamu wa kaana fadlullahi alayka asiman nga bind ko 100 fois téeméeri yoon bisub altine li ngay bind mooy wa allamnaahu min ladunna hilman wa allamnaahu min ladunna hilman moom itam bisub altine nga bind ko li nga xamante ne si moom mooy 100 fois bisub talaata nga bind waxul rabbi si dini hilman boobu moo waxoon léegi que ne nit ki bu fekkente ne si daf koy sikar dina am xam-xam moom bisub talaata moom nga koy bind téeméeri yoon waxul rabbi si dini hilman bisub àllarba nga bind wattaqullaha wa yuallimukumullahu wallahu bi kulli shay'in aliman gis nga bokk na ci li nga xamante ne si dafay tax nit ki am xam-xam mooy mu ragal yàlla ndax suñu borom dafay wax ci alquran ne bu ngeen ma ragalee dinaa leen xamal loolu la ñuy tuddee ilmul laduni muy xeetu xam-xam yi nga xamante ne si nekkul ci téere gis nga aaya bi loolu lay wax mooy aaya bi nga xamante ne si moom la ñuy bind bisub àllarba mooy wattaqullaha wa yuallimukumullah moom it da nga koy bind li nga xamante ne si moom mooy 100 fois téeméeri yoon boo demee ba ci bisub alxames nga bind aaya Suleymaan moom lañ koy gën a miine mooy fa fahamnaaha Suleymaana wa kullan aatayna hukuman wa ilman foofu ngay yam bisub alxames moom nga bind ko li nga xamante ne si moom mooy téeméeri yoon boo demee ba bisub aljuma nga bind li nga xamante ne si mooy aaya Muusa bi muy rabbi israh li sadri rabbi israh li sadri moom it nga bind ko li nga xamante ne si moom mooy téeméeri yoon bisub aljuma boo demee nag ba ci li nga xamante ne si mooy bisub samedi nga bind sa nuqri'uka fala tansa mooy aaya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa nuqri'uka fala tansa nga bind ko téeméeri yoon gis nga secret bi li ci nekk aaya bu ci nekk ci yonent ba ko suñ borom joxoon ak keneen ki bokkul ba mu nekk juróom-ñaar te yëpp ci xam-xam lay dox kon da ngay gis que ne alquran ak yonente yi importance bi leen yàlla joxoon ci wàllu xam-xam léegi nag boo ko bindee si juróom-ñaari fan yi lii lépp ngay boole nga def ko saafara nga def ci lem mën nga koo bind sa njaboot ñëpp heure bu ñu xëyee suba ku ci nekk nga jox ko mu naan mën koo bind garde ko xale bi nga ko koy jox mu ciy naan xale mën na ko naan mag mën na ko naan voilà bu ñu xëyee suba it fajar teel lañ koy naan nit ki mën na ci naan une semaine bu ñu xasee ba naan une semaine chaque vendredi la ciy naan baax na ci saafara it benn secret bu ci nekk période bi nga koy bind nga tànn li ñuy tuddee ayaamul biit muy fan yi nga xamante ne si dañuy nekk ci pleine lune man période boobu ci laay bind kiis waaw période bi ñuy tuddee ayaamul biit waaw période boobu moo ci gën période ayaamul biit kiis yi ñuy bind ñun dañu doon ko ci wàllu famille moom lañ ciy bind beneen bi it mooy lii boo ko bindee ba pare bu fekkente ne si période ayaamul biit la boo ko xoojee ci sa siwoo ba pare période bi nga xamante ne si weer wi dafay génn mat sëkk leer nañi nga jël ko nga teg ko foo xamante ne si weer bi daf koy tiim mu leer parce que foofu it dafay nekk ci wàllu rawaniya yoo xamante ne si dafay dimbali nit ki bu baax a baax ci wàllu xam-xam loolu moo tax ñu taamu ko mag ñi ayaamul biit daanaka daawuñu ko nelaw daanaka dañ ko daan fanaan ba bët set loolu dafay tax du ñu naag dafay tax lu ñu màggat dinañ desaale seen xel dinañ desaale seen bët dinañ desaale seen kàddu yooyu yëpp dañ koy liggéey si ayaamul biit yi xam naa bu ñu duggee ci wàllu xam-xamu bidiw ci xamariya bi dinañ gën a leeral secret yi nga xamante ne si moo nekk ci loolu incha allah yaakaar naa jotaay bi gàtt na waaye njëriñ kese la yaakaar naa képp ku topp jotaay bi tey war ngaa heure bi ak fooy teg sa wet di jël note yi nga xamante ni moom la sëriñ bi di joxe ci xam-xam tey mën naa ne jotaay bi jotaayu bonus la ndax lépp lu fi jàll tey rek loo xamante ni sëriñ bi da leen kaa may la kon képp koo xamante ni yaa ngi toog rek mën ngaa heure bi ak fooy wala nga ubbi sa téléphone dugg si note bi di noté ndax lu am solo la ndax njëriñ kese rek moo fi balee tey looloo tax ñu toog fi di leen jeexil xam-xam bi nekk ci sëriñ bi ngir ngeen mën see jot kon du ñu sori rek dañuy bàyyi sëriñ bi mu tàggoog yéen waaye bala muy tàggoo rek mu ñëw ñu ci cabinet Chifa bi ci adresse beeg ak yi nga xamante ni képp koo xamante ni rek soxla nga sëriñ bi boo ñëwee nooy def rek ba mën a jot ci sëriñ bi incha allah. barakallah jërëjëf sëriñ Seck ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal ci waxtaan bi ñu seexoon tey macha allah waaw comme ni ñu ko xamee cabinet Chifa si njiit li sëriñ Mahdiou ak ñi muy àndal si liggéey bi ñu ngi Anne Maris cité Elisabeth
voilà di def si wàllu ñaan ak yi nga xamante ne si mooy fajum cosaan li ñu fi mag ñi bàyyeeloon daal ci alquran ak sunguf ak reen ci loolu la ñu nekk incha allah suñu numéro téléphone yi nit ñi min nañ ko mooy 77 698 18 18 77 792 18 18 incha allah